ñu ngi passé kàddu gi ngir mu tontu ci première série de questions bi ñu jëkkoon wax tontu leen après ñu soog a jàll ci ñu ci des. question bi ñu njëkk salaamaaleykum question bi ñu ma njëkk a présenté moo war ci njëkk a tontu Maxtar Mbeng question Serigne Maxtar Mbeng mi laaj xaqiqa ak sharia muy seen rapport nan la ñu demee ndax doomu aadama bi jullit bi jëfe xaqiqa sànni sharia fële ak ci jëfe sharia sànni xaqiqa fële kenn ku ci nekk lan moom la sa jëf ti jur nan la lay yoonu lislaam gise ma di ko wax ne lislaam ci boppam mooy boole xaqiqa ak sharia mu commencé tontu question ci waxi imam Malik bi nga xam ne moo ne ku nekk xam ne ne xaqiqa tasawuf mooy xam-xam bi koy étudier bi koy gëstu sharia fiq tawxid imam Malik Sëñ Tuubaa wax na ko ci masalikul jinaan wa man tafaqaha bila tasawufi fa zu tafassuqin sarixin faarifi koo xam ne kii jàng nga fiq jëfe ko te faale woo tasawuf maanaam ilmul xaqiqa ba ñu tontoo laaj bi dafa yàgg ca imam Malik kenn ci borom ñeenti ngir yi nee na kooku faasiq lañ koy tuddee faasiq mooy koo xam ne ay jëfam dafa ñaaw jëful jëf yu rafet amul jëf yu rafet ki nga xam ne dafa mooy ci xaqiqa bàyyi sharia fële zindiq lañ ko tuddee zindiq mooy kan mooy kii feeñalu njullit nëbb kéefar ci biir lu ci yoon wax rey mu dem nag ci loolu balaa lislaam mat nit ki boole sharia ak xaqiqa lan mooy sharia yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ba ko suñu borom yónnee dañu wax ne doomu aadama yi ci kaw suuf yépp dañoo mel ne ay malade ñu feebar yonent yi di ay docteur yu ñuy faj si bi ñu dee ay docteur yu ñuy faj si faj dafa am loo xam ne mën nañ ko boole ci faj mi mën nañ koo def muy loo xam ne mooy tax faj mi yomb loola la ñëpp mën nañ ko bokk waaye buñ ci jógee kenn ku nekk ak sa feebar kenn ku nekk na feebar ba yàgg ci yow kenn ku nekk fa sa deret bareeg na mu néewee ak kenn ku nekk ni nga ndawee ak ni nga mage loolu lépp dañ ci tenir compte ci bu ñu lay faj loolu moo tax ñu war a boole xaqiqa ak sharia dama leen koy misaal moo di ni Imaamul Xasaali waxee ne ni nga xamee ne docteur bi bu téeméeri malade ñëwandoo ci moom mu boole leen benn prescription ñii daañu wér ñii seen tawat def fam desoon ñii dee ñii seen feebar yokku ndax nit ki dafa bàyyiwul xel ci yi ma tuddoon léegi yonent yi nag dañoo bàyyi xel ci yooyu ñu tuddoon yépp bu fekkee ne dañu ne mbooloo mi yépp ñoo bokk benn feebar feebar bii ku ko amee bañ nga ñam sàngam bañ nga ñam sàngam bañ nga ndox sàngam bañ nga ndox sàngam ñam sàngam ak ñam sàngam ak ndox sàngam mooy tax nit ki yomba faj mën nañoo boole régime maanaam façon lekk mën nañ ko boole malade yépp mën nañ leen a boole façon naan yépp bu ko defee kenn ku ci nekk nag la lay faj di lu aju ci yow docteur bi mooy seet ba digal la ko kon sharia mooy loo xam ne ñépp a ko bokk kenn ku ci bàyyi dara la ngay def dootu baax ndax mu ngi mel ne fondation ci tabax waaye nag ñépp a ko bokk yonent yi dañoo ñëw indi ko santandoo ko ñépp gannaaw gi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee nañ ci moom yu bari yoo xam ne day seet nit sant ko loo xam ne sant ko kee xool kii sant ko koo xam ne sant ko kee naka noonu itam cheikhul xaqiqa sëriñ bi nga xam ne moom nga jox say mbir mu di la faj ci xaqiqa yow malade bi bu fekkee ne werante woo woon ak moom dara xaqiqa bi mu lay jaarale fekk sharia bi mooy li yonent bi indi woon nga xam ne moom sañuloo cee wàññi dara boo ci wàññee dara wala nga yokk ci dara lim la garab bi nga xam ne moom la docteur bi jëriñ mooy sharia bi xaqiqa bi nag di li nga xam ne moom la médecin bi di digal muy yow kenn ndax ku nekk xam na ne julli defe ko na mu gëne woor defe ko na mu gëne ak yépp du tee nit ki mën na julli na mu ware di woor na mu ware te desee ay bakkaar ak i ñaawteef ak jikko yu bon li nga xam ne nag mooy xaqiqa
moo lay wan na nga mën a jëfe ba dindi jikko yu bon yooyu yépp dindi melo yu bon yooyu yépp ndax dëgg la julli ci boppam ak woor ak prescription yi nga xam ne yonent bi indi na ko yépp nit ku ci topp daf lay fóot waaye nag fóot moomu dafa aajo itam ak gunge maanaam ku la ko gën a mën a leer ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ndax muy misaal ni julli amee ahamiyé ni mu amee maanaam ni mu itteele mu ne kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu ne mu fóot ca wala mu sangu ca juróomi yoon ndax dana amati tilim ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom mel julli diggante julli goo julli day far lépp loo war a def sa diggante ak julli gay ñëwi ci kaw bu ko nit ki jëfee na nga ko war a jëfee ndax bu ñu seetee julli ci boppam daanu ci génne xaqiqa ak sharia ndax sharia lim lay wax maanaam fiq lim lay xamal ci julli lim la ci sant moo di rek na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom soppikuwul ci cafkaam soppikuwul ci xetam nga jàppe ko ci melo yi ñu la ko digalee taxaw kabar boo yëkkatee sa ñaari loxo nga xam ne nga ne la nga ne allahu akbar jàng fatiha ak saar rukkoo siggi sujjoot bam meloy julli yi mat nga sëlmal foofu sharia jeexal na fi la ca def yoonam ñëw ci waaye xaqiqa moo lay xamal ne boo kabaree dangaa xarmal armal mooy lan dugg ci béréb génn ci béréb léegi yaa nga ci bitti bi nga doxee ba dugg ci biir saal bi amee nga atteb saal bi léegi ameetoo atteb bitti kon nit ki bi mu kabaree wan na ne fasane adduna ak li ci biir dootu ko xalaat xelam dootu ci dem dootu ko jëfandikoo dootu ko xool dootu ko itteewoo léegi mu ngi deeyaaleeg boromam mu teewlu ne yàlla ci boppam ak màggam googu mu ngi mel ne ku taxaw sapp di ko seet di contrôler jëfam yi mu fàttali ko taxawaayam ca saa yomal xiyam ci kanamu yàlla moo def ci xelam yépp màggaayu yàlla googu tiit di jàng fatiha jàng saar def ci xelam ne moom kat alquran ji muy jàng yàlla suñu borom ci boppam moo koy njëkk a wax te ay waxam la du waxi keneen bu rukkoo mu wane ne mu ngi damm boppam mu ngi sëgg ci kanamu màggaayu yàlla gi bu këppee jëxam ci suuf moo di place bi gën a tedd ci moom muy kanam gi mu teg ko ci suuf du dara lu dul toroxlul yàlla wane ne man duma dara suuf si ci lañ ma bindoon te ci laa jëm wàcc fa def loolu ci sa xol ba sa xol tiit sa cër yépp màggaayu yàlla booy saxoo loolu leeri julli dina la dikkal bu leeri julli dikkee day màgg waxtu woo gënee di julli tey gën a masal julli ga leeri julli di màgg bu koor ñëwee tarbiyatul iraada mooy li ci jiitu léegi suñu borom mi ngi lay jàngal muñ ci koor boo maree bañ a naan xiif bañ a lekk maanaam noonu nga xeexeeg sa bakkan dañoo bëgg nga tàmm ko boo waree itam bul dal dina li ma rawoon ci lekk ak naan naa ko dabu da ngaa war a tàmm muñ googu ci lépp loo xam ne ngërëmal yàlla nekku ci jullit bi bu saxoo lii day set jikko yu bon yi day set jikko yu bon nag ci niñ la ko mën a misaale mooy mbooloo moo xam ne kenn fopp feebaru ca kenn wopp ca kenn raggu ca kenn amu ca benn microbe wala maladie nga gaana wala nga siti ràmm bëgg a jaxasoo ñoom duñ ko nangu naka noonu mënu la dugg mukk ci béy yàlla yi te jikko ju bon des ci sa xol julli ak woor ak mboolem li lislaam santaane dana raxas jikko ji ci kaw boo jëfandikoo xaqiqa mooy lenn lu ci nekk la taxoon mu jóg nga xam ko di ko jëfe ànd ak teewlu ak sellal sa xol ci bépp jikko ju ñaaw bépp jikko ju bon ndax xëy na dana dikk ci yeneen question yi dama bañ mu gudd comme question yi dañ ko bëgg a liquider yeneen li la gën a doy na mu gën a gàtte nga jàpp ko moo di xaqiqa mënu la dem ca sere adamul ndax xaqiqa bi ni ma waxoon ci teewlu gi yi nga war a teew yëpp boo ko teewloo te julliwoo yonent bi gis nga Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ne sunu borom du nangu mukk jëf ju ñu jaarewul ci ni yonent bi indee moom mi ñu yónni ne sunu borom kat nii la santaane ne nañ ko jëfale nii nga wàcc ko dem jëf sa jëfi bopp lu jëf je niru lu am maanaa sunu borom du ca sant te du la fay dara kon nag da ngay te itam jëf ji boo ko jëfee ci bitti te sell loolu ko itam du la jëriñ dara kon xaqiqa ak sere lenn mënu cee wàcc morom ma loolu rek laa lay tontu ci boobu laaj. sa laaju ñaareel moo topp ci bu njëkk bi waruma ko bàyyeen tontu léegi waaye bëggoon naa am lu ko jiitu ndax am na yu ñu war a wax ba àggte moo di da ngay laaj illa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini lana tax sëñ Tuubaa wax ko bu ma aventure mukk ne la sëñ Tuubaa day lii tax mu wax lii waaye dinaa la jox tegtal yu bari bu soobee yàlla ni nga xam ne beneen jaam bu dul sëñ Tuubaa wala sëñ Tuubaa wax ko du la mën a wax lu ko weesu wala lu ko ëpp njëriñ ci yow ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini bu ñu tàmbalee ci lu ñu solo ndax Seydina Abubakar nee na inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji dañ koo tëral ci toxal maanaam da nga naan yonent bi nee na Jibril nee na suñu borom nee na wala diw nee na yonent bi nee na waaye doo seet lu jub ci sa xel ak lu mu rafet rafet nga ne nii la
nu loolu nag nu bàyyi ci xel tax nu tàmbalee ci ne jële naa ko jële ci moom ne sëñ Tuubaa ba mu jógee seet da di jaamu yàlla ba suñu boroom wan ko yoolu jullit ñi ko jiitu ñëpp xeeti yool ya ak nañu toll mu gis ne yoolu ñi xare woon Badar la ca gën a xemme moo ca gën a rëy gën caa rafet gën caa mat gën caa xemmee mu laaj sunu boroom nam koy amee mu ne ko wéy na julli mënatu la koo may jàng mënatu la koo may woor mënatu la koo may xamle nit mënatu la koo may jëf jenn tuyaab mënatu la koo may ndax wéy na ba mu naagu mu ne ko waaye danaa ko jaay moo ñu ko ne ko ndax sañ naa xam njëgg mu ne ko waawaaw waaye ku dul yow jaar na fi laaj ko te ku ma ko ci wax da nga koo woon gannaaw ndax duñ la nattu wali nattu yonent lañ lay teg te bu ko sa bakkan ati nun nga dee mu ne ko bu ma ko sañee xam naa ko xam mu limal ko yooyee mu ko limal daañu ca lim doo dox ci say loxo doo gees sa gannaaw doo lekk ba suur doo tëdd ci lal nelaw doo toog waxtaan la la neex doo téen asamaan lim nañ ko ba muy yu bari boole la ak say noon samaaniye xijajin lu ñu xam ci lu bon yàlla kàttanal leen ñu di la ko def ci lu metti ak loo sib bis boo nee lu ma jotee yéen lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo nee lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo xamee sa gëm wàññi ko na lu bon du ma rékki sa gëm yem ci waaye dama lay alak ba mu ko waxee ba yore na mu jeexe mu ne ko nangu naa ko teg ma ko dégloo ba sëñ Tuubaa fabee yen boobu yenu ko ba àggale ko fa mu ko war a àggale ñu limaale ko ci ahlu badrin mooy bu ñu seetee jullit ñi dañu naan ñooy ñi ci gën a rëy mbir ñoom rek la suñu borom ne lu leen neex def leen sañ ngeen ko te du leen wàññi dara ulama yi bu ñu dee seet ñi gën ci jullit ñi dañ leen lim ay catégorie ahlu saqifa tudd nañ leen ak ahlu daari nadwa waaye ahlu badrin lañ teg ci kaw ñépp seen gannaaw la ahlu bay'at ridwan soog a ñëw ahlu badrin ñoo ñuy doon xare Badar nga xam ne bu dul woon ñoom l'islam du taxaw ulama yi dem nañ ba ne seen fas yooyu ñu doon war di jihaaral yonent bi puurit mi génne ci gémmiñu fas fi buñ ko peesee moo jëfi wàllu yu kamaal puurit maay wat jëfi wàllu yu kamaal sëñ Tuubaa suñ borom defal ko fekkewul jamono ya mu boole ko ci ñooñu yéegal ko ci seen kaw illa yaqaada mu ne illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini am na lu ci des waaye daanu ci dem ci question yi bëgg a ñëw bu soobee yàlla question am nee na day laaj ñeenti dee yi nga xam ne balaa benn jaam ngay suufi bala ngay àgg ci yàlla dee gu ci ne da nga ko mos waxuñu yonent ndax nu bu moom suñu borom daf koy tabaxaale ci nit borom kashfu bu taxawoon fekk wali yi taxaw akub yonent bu xoolee yonent bi dana gis ci jëmm ji nu bu wëgg a nekk ci biir waaye wali bi nga xam ne kenn fet xoogu ko bu ko xoolee day mel ni jëmmi nit ñi rek loolu moo tax wali yu aw meloom istidaad bi rek lay judduwaale maanaam disposition yi xam nga nu ma ko mën a waxee ci wolof waaye fatxu gi day liggéey ba am ko yonent nag luñ ko tabaxaale la mën nañ ko rey waaye kenn mënu ko cee dindi moo tax ñu ne yonent du yàqule wali yu nag dana yàqule feeg gisagul nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kon jëmm jooji muy wali wala muy siddiq wala muy xutbul xaws wala muy nit ku baax ku mu mënti doon judduwul àgg ci yàlla am na lu ko dese li ko dese mu di yoon wu mu war a jaar ba àgg ci boromam yoon woowu lañu wax ne ñeenti dee ngi fi dee gu bulo dee gu wert gu weex gu ñuul gu xonq nit ki dana dem ba dee gu njëkk gi mooy bokkatuñu nit ñi dara bokkuñu lu ñuy yëg bokkul ak nit ñi lu ñuy yëg bokkul ak nit ñi lu ñuy gis bokkul ak nit ñi lu ko neex bokkul ak nit ñi lu ko intéressé Seydina Junayd bi ñu ko laajee ma sifatul aarif lan mooy aarif billahi nit ki xam yàlla bu defee ne kaana huna fa dahaba mu ngi woon fii dem na ñu dellu ko laaj mu ne kaa'inun baa'inun maanaam kaa'inun fi zahirihi ma al xalqi wa kaa'inun wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi jëmm la joo xam ne ak saahiram day nekk ci biir nit ñi ñu di ko gis mu
amee bopp ak loxo ki tànk du wuteeg nit ñi dara ci zahir waaye biiram jotewu ci nit ñi dara la ñu bëgg ko la ñuy wutu ko la ñuy gisu ko la ñuy seetu ko kooku mooy borom dee gu njëkk gi deewum ñaareel gi day dem ba yemale lu neex ak lu naqari deewum ñetteel gi day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋàññ xam len dong la xool ci adduna mooy yërmande yàlla ak ngërëmam leneen du ko gis dégg ko ñetteel mooy duutu yëgati metit am na ci aarifuna billahi koo xam ne tànk ba dafa ngaloon ñu gis ne dañoo war a dagg tànk bi waaye ku ñàkk fit la woon doom ji ko xam ne docteur bi na nga nekk ba mu kabar di julli waxtu wu muy julli moom boo baxaloon ndox sotti ko koy du la yëg nit ki balaa àgg ci yàlla dana dem ba mbindeef yépp mel ni amuñu buñ ko bokkoon ñoom ñëpp jublu ko buñ bokkoon ñoom ñëpp won ko gannaaw buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko lor buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko jëriñ yooyu lay yemale képp dara du ko itteel lu dul ngërëmal yàlla dara du ko neex lu dul bànneexu ci leeri boromam dara du ko itteel lu dul maqama mu yëkkati ko yowmal qiyaam ñeenti dee yooyu dafa tekki rek nit ki ni muy jihaareeg bakkanam di ko tere lu ko neex ba mu sax ci moom ba mu melowoo ko ba nga xam ne daanaka duutu nit kooku mooy deegu nga xam ne moom matale mooy gi ñuy tudde al mawtul azraq mooy deegu buna gi moo mujj ci dee yi dara ci àdduna ameetul dara ak sidna Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu dafa tollu jamono yoo xam ne buy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ lu mu woon resu boppam la woon ragal gi mu ragal yàlla njàqare li mu dëkkee jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo maggu boromam tàngaay yi muy jur ci biiram ñoral res wi muy dund buy wax muy xeeñ buy noyyi muy xeeñ kooka moo tax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne man araada an yanzura ila mayitin yamshi fawqa sara falyanzur ila abi bakrin képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi te dox ci kaw suuf xoolal Abu Bakrin dee googu sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina yoon wa mu jaaroon la aarifuna billahi yi jaar faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu yoon wi nag bu nu seetee dee yi daanu ne ñeent bu nu seetee maanaam xadaraat yi daanu ne ñett ndax diggante muhaabara ak mukashafa ak mushahada waaye bu nu seetee maqamaat yi ci digg bi xëy na daanu ca àgg am na question yoo xam ne dana war a indi loolu daneen tudd maqama yi demee ni ki wusul fana baqa tamkin mushahada daan waxtaane benn bu ci nekk jaam bi na muy def ba àgg ca bu fa tolloo lan mooy ay meloom bu fa jógee fu muy jëm ba fa àgg waaye yem ci bu ñu demee ba am na laaj boo xam ne mu ngi laaj man nan laa classé Cheikh Ahmadou Bamba ci biir wàll yi bu boobaa waxtaan woowu loolu dana ci génn ñu dem ci beneen laaj kun ci Cheikh Ahmadou Bamba ne jox nañ ko kun kenn mësul a solo kenn mësul rapporté ci ulama yi fu ñu joxe kun lu dul doomu aadama kañ la kun mas a njëkk a feeñ ci taarixul islam qitaalu Tabuk keroog ci Tabuk métti na métti goo xam ne xam ngeen Arabie saoudite ni mu tàngee di désert ay montagne jamonoy tàngaay amuñu yóbbal bu doy amuñu ndox mu doy fa ñu jëm sori sallallahu alayhi wa sallam ne ndigalal suñu borom dikk na jullit ñi nañu dem xeexi Tabuk warwaay yi doyul amoon na sax ñoo xam ne kenn sikki sàkkawul ci seenu gëm te des nañu gannaaw maanaam demuñu ndax metti waay ku mel ne Kaab ibnu Malik Hilaal ibnu Rabi'a Umayya ibnu Rabi'a Hilaal ibnu Umayya ñooñu ñooy ñett ñi alquran di wax wa ala salasalati laqad taaba ala nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kaada tazigh qulubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim ra'ufun rahim wa ala salasati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taaba alayhim liyatubu inna Allaha tawwabur rahim bi nga xamee ne ñi gën a déer gëm ñëpp dem nañu sallallahu alayhi wa sallam seetlu na Sayyidina Abu Zarrin gisu ko ci saaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dem ci yool bu màgg bi ak ne suñ boroom dana mere ab diir ñi des gannaaw mu seen jëmm ji ñëw te kenn xamul lu mu doon mu ne ko kun Aba Zarrin mu daal di nekk Sidna Abu Zarr foofu la kun commencé feeñ kun nag ci àdduna la ñu ne
kenn mësula solo fu ñu ko joxee jënn jëmm ju dul doomu aadama maanaam yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ku ko doon jox nañ ko ahlul jannati waa ajana ñoom ñëpp kun la ñuy amee luñ nen na nekk loola nekk loolu mooy kun nag am na question yu ñëw du ma ko fàtte bu soobee yàlla daan waxtaan ba ci kun diggante kaafam ak noonam ak jaam bi nga xam ne moo am droit ci di xaar kun ñëwal ko ci ñaareelu question ba tey mu may laaj iblis na mu demee xam nañ ne am na ay xisa yu bari yoo xam ne dañu wax ne iblis jinne la woon inna iblis kaana min al-jinni fasaqa min rabbi afattakhidhuhu wa zurriyyatahu ilaah iblis daañu di nettali yenn xisa yoo xam ne ñi jàpp nañ ko xuraafaat ñi tudd jàpp nañ ko amoon mais malaayika yi am na ci béréb bi suñu borom yi yoo xam ne ay jinne ko dëkkee woon ba fa malaayika yi ñëwee xatal jinne yi ñu daw benn bis ñu fekk leen ci benn pàkk ñu daw wacc fa xale bu jigéen bu ndaw ñu for ko ñu koy garde gannaaw seytaane la su jekkee ba ñu nekk ci seen waxtu yi ñu nekk ci extase wu ñuy jaamoo daan dem ci malaayika yi seen xeetu jaamu ni mu demee ak xeetu jaamu yi doomu aadama ci fu ñu demee ci wa innaka la ala xuluqin azimin géeju sëñ Tuubaa tënkee muqaddimatul amdah ñu ne nekk jànq soosu bu ñu demee ba nekk mag nekk jànq bis boo xamee ne rek dem na bay jéem a yàqal malaayika est-ce que malaayika seytaane mën na koo yàqal wala déet ndax ab yonent malaayika war na mën na koo yàqal wala déet daanu ci dem bu dikkee dal di ñoriku ñu won ko gannaaw dem ba ñu jàmbat ko ñu digal leen nañu fab gilintu safara ñu wax ko ci bu ko defetee mais fi ñu ko defee la ëmbee muy iblis ci wax ñooñu nee naa leen xisa boobu am nañu ko dëggal am nañu ko def muy xuraafa lu ci mën di am iblis am na jàmb son borom bind la dooleel ko nekk li xisaam ak aadama nee ñu nekk na sangub malaayika yi waxuma malaayika yépp ndax malaayika yi am na alaaluuna ak ahlu sufli alaaluuna mooy ñi nga xam ne kenn digalu leen woon ñu sujjóot ci aadama alaaluuna min al malaayikati wal afraad min al bashari xaarijuuna an daairati al qutbi al xawsi ñooñu suñu borom digalu leen woon ñu war a sujjóot ci aadama waaye malaayika yi ñoon ci suuf ñoom lañ digaloon ñu war a sujjóot ci aadama iblis nekkoon seen kilifa mas na jàng ci lawhul mahfuz ne suñu borom dana digle ji bu ñu demee ba mu yàgg loo xam ne dana am jaam bu ko weddi bu ko bañ a def bu keroogee jaam boobu suñu borom dana génne dana ko far ci diiwaanu malaayika yi dana ko yóbbu safara muy kilifa ak way texee di ñëpp moom ci boppam mu daal ne lii mënula am suñu borom ni mu mel mënula digal kenn nga bañ koo def ba ñu tabaxee aadama alayhi salaatu wasalaam suñu borom digal iblis na ci sujjóot iblis bañ ne ndax moom ci safara lañ ko bind nee ñu ma ngay genn ko bindutu safara googale woon ñeneen ñi wax leneen safara dafa leer te ba nit dafa ñuul aadama ñu ngi ko bind ci ban te iblis jàppoon ne kaw suuf si booba mooy ci gën ndax mooy jiite malaayka yëpp te mënu la def benn sibra ci kaw suuf fu mu si jootul mu ne itam mu ngi seet ba xam li ñu waxoon li mu bindoo gisoon ci lawhul mahfuz ne dana am ku bañ bu suñu borom diglee ndax dana am wala déet ñu di ko romb di sujjóot ba mu des moom ñu daal di ko tëgër bi jëfu yow nag da nga dul sujjóot da nga dul sujjóot foofu nag rëy jàpp ko mu daal di ne moom moo bañ suñu borom laaj ko mu ne moom moo gën aadama iblis nag boobu la daal def moom taxaddi maanaam mu sànni défi suñu borom la aqudanna lahum siraataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajid aksarahum shakirina mu ne suñu borom yow de fa maa woytani yow de bewloo nga ma génn nga ma ci ñu baax dugal nga ma ci lu bon def nga ma may aji texee di def nga ma may nitu may jaamub lëndëm boo xam ne dafa dëkk ci lëndëm jóge ci lëndëm jëm ci lëndëm waaye sa jaam ñi day danaa taxaw galandu ci sa yoon wi nga xam ne ci la sa soppe yi war a jaar ba mucc danaa ca galandu kenn du fa jaar danaa leen dikkee jóge leen ci seen kanam ak seen gannaaw danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmooñ te bu soobee yàlla danaa far ak cant ci seen i xol suñu borom ne ko na dal di ñaan suñu borom ne ko na nga ma may kattan suñu borom kattanal ko mu mën a daw waayu dereti doomu aadama mën a daw diggante yàppam ak deretam ca loola la fexee ba génne aadama àjjana suñu borom nag ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun sama jaam ñi nga xam ne sama dëgg jaam lañu maa leen tànn daw man ci ñoom nag dara iblis xissa la yu bare yu ci nekk waaye am na question yu intéressante ma wax leen rek ne iblis am na ñaan na suñu borom nag ne ko na ko yéexee ba ñuy dekki suñu borom ne ko déedéet ndax bu boobaa dee day jeex waaye danaa la may ba ñu ëf bufte bi ëfuk ñaar maanaam rek fii doomu aadama ngi dox ci kaw adduna
iblis a ngi dund mën a soppiku fanweeri milliards yi jëmm yoo xam ne ju ci nekk ngay yàq daañu wax sax ne suñu borom daf koo jox payum góor ak mul jigéen fu mu toll di booloo di jur ay milliards ak milliards suñu borom daal daf ko kattanal li gën a gàtt kattan goo xam ne jenn doomu aadama jumul lott nga ci mucc ko bu yàlla doxul seen diggante daan ko gis ba tey moom ci question boobu mu ngi laaj l'âme bachérique et l'âme angélique l'âme angélique am nga ange malaaka daañu wax ne sëñ Tuubaa bind ne ko malaayika yi suñu borom daf leen a bind ci leeram amuñu dara lu lëndëm du ñu lekk du ñu naan amul dara lu neex ci ñoom lu dul jaamu seen borom wuute nañu ak doomu aadama yi ndax doomu aadama maanaam synthèse la maanaam mesure la lépp lu yàlla bind daf caa sàkk def ci doomu aadama sàkk ca ci biir doomu aadama lu représenté loolee malaaka maanaam lu basit la amul ay xaaj leen dong la ndax ruux ci boppam bi ñu laajee limaamul Xasaali lan mooy ruux dafa ne kenn sañu ci waxtaan ndax loo xam ne lii digaluñu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu firi ko mu expliqué ko beneen jaam sañu ci wax ba ñu laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ruux dafa ne alquran dafa ne ko yasalunaka ani ruuhi qul ruux min amri rabbi ñu ngi la laaj ruux ne leen ruux ci mbir yàlla yi la bokk maanaam min aalamil amri bokkul ci aalamul xalqi suñu borom bi nga xamee ne gaa ñi ngi laaj sax ñoom ñi ngi laajoon du ruux bi nga xam ne mooy esprit maanaam nafsu naatiqa ñi ngi laajoon nafsul xayawaaniya nafsul xayawaaniya maanaam le souffle vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne comme masalan bu ñu seetee bu ñu delloo ci kitaabu nafxi wa taswiya fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuhi ci suñu borom bi muy bind aadama ak bi muy bind bépp nit taswiya mooy tëral plan maanaam sàkk jëmm ji sàkkal ko ay loxo ak i tànk ak lépp lu mu war a am gannaaw loolu mu sàkkal ko organisme bu mat sàkkal ko lépp ba nga xam ne préparation bi mat na mu mel ne tey yow mu bëggoon a taal safara mat mi dafa dijj boo ko seti teg ci du tàkk nga fab nit mooy ñax mu nooy mi nga xam ne gaaw na tàkk wala nga sotti ci pétrole jiital ko teg ci matt mi ko gën a dijj ba teg ci ngànj yi dijj yi nga xam ne booy ko set di ci teg wala nga indi essence sotti ci wala pétrole nga xam ne booy ko set muy tàkk noonu nga préparé li nga xam ne boo indee kii bi da nga ko war a taal noonu ñu suñu borom bind nit ki ba lépp mat ba nga xam ne roox gi boo nee ëf mu dal di jàpp ni nga xam ne boo ko setee teg ci loolu ñu ko yoon muy nafxu ak taswiya loolu doomu aadama kon di ay xaaj yu bari yoo xam ne buñ ko dee lim xëy na daanu fi fanaan pour wan leen ni nga xam ne noonu la wuutee ak malaayka mi nga xam ne dama ne la basit la maanaam nekkul murakkab nekkul maanaam lu composé ba tey ci jaamoom ci noonu la demee malaayka ñii dañoo dëkk ci rukkoo ba abadan ñii dëkk ci taxaw ba abadan ñii dëkk ci sujjóot ba abadan ñii dëkk ci diju ba abadan waaye saa su ñëw daañu ci am ci jaamu yàlla googu ñuy jëf da nga xam ne du soppiku loo xam ne dana tolloog bu ñu boole woon jëfi mbindeef yépp benn diir doomu aadama bi nag suñ borom ci ni mu composé suñ borom composé mbiram seet li gën ci li mu bind dugal ko ci seet li yées ci li mu bind dugal ko ci ak li ci diggante bi mu fab ki gën ci mbindeef yi muy nit ki représenté buñ seetee awaalim yépp lu ci nekk am ca loo xam ne ni moom la représenté ba tax ñu war a tenir compte ci loolu lépp ci ak jaamoom kon malaaka fi mu wuuteeg doomu aadama bari na mooy doomu aadama am na li malaayika am ba noppi am leneen lu malaaka amul loolu moo tax doomu aadama mën na dem ba féete kaw malaaka ci xam-xam ak ci martaba loolu lu ko waral lu ko def buñ seetee daan sax ci suufi yoone yi benn ñu commencé ci ki nga xam ne dañ ko laajoon benn laaj boo xam ne kenn xamu ko mu teen sëgg xool ndeyjooram xool gannaawam xool càmmoñam xool dënnam dal di tekki laaj ba ñu ne ko lu tax bi ñu la laajee ne nii soog ko wax mu ne damaa laaj malaaka mi sama mbagum ndeyjoor xamu ko ma laaj ñi ci sama càmmoñ xamu ko ma laaj ñi ma tiim xamu ko ma laaj sama xol mu wax ma ko